xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbokk internet yi di Buzz 221 HD ñoo ngi leen di nuyu. fële ci réewum France Emmanuel Macron mu ngi wéy di dund ay jafe-jafe ndax premier ministre bi mu nommé woon muy Michel Barnier def 2 mois 29 jours foofu la ca Matignon tey jii motion de censure amal nañ ko fa ñu daaneel gouvernement bu Michel Barnier. élection législative anticipée yi amoon ci France premier tour bi amoon ci fin wu juin 2024 deuxième tour bi am ci début juillet 2024 Emmanuel Macron amu ci woon majorité nouveau front populaire bi moo ci amoon majorité relative Emmanuel Macron ak coalition bi ñëw ci deuxième place bi rassemblement national jël troisième. amuñu woon premier ministre ba Jeux olympiques yi jàll ci la Emmanuel Macron nommé Michel Barnier waaye nag mu amoon ci ak déggoo ak rassemblement national ndax bu nommé woon Michel Barnier motion de censure nouveau front populaire bi dugal ko te rassemblement national jàpp ci motion de censure boobu du mën a antu ndax nouveau front populaire bi amul majorité absolue waaye bu ñu dugalee motion de censure rassemblement national jàpp ci gouvernement bu Michel Barnier dafay daanu te loolu moo am tey ñu dugal motion de censure 131 députés voté ko te foofule ci assemblée nationale bu réewum France bu amee 289 députés am nga majorité absolue tey jii motion de censure bi 231 voté nañ ko kon gouvernement bu Michel Barnier daanu na te lii mi ngi gëjoon am ci réewum France atum 1962 ginnaaw bi ñu daanee leewoon gouvernement bu Georges Pompidou. kon boog Emmanuel Macron dafay nommé waat beneen premier ministre moo xam nag dafay waxtaan ak nouveau front populaire bi ñu proposé ko nit mu fal ko ñu déggoo ngir motion de censure bañ a amaat wala boog mu déggoo ak waa rassemblement national mu nommé premier ministre boo xamante ni foofu lay jugee ñaari camps yi bu ñu àndee mën a am majorité absolue foofu la ci assemblée nationale bu réewum France.